bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokk yi, ayatun wa tafsir di seen barnaamaj bu leen Guédé TV di indil di ci ànd ak suñu mbokk mu baax mi Mbaye Mbengue. tey ñu indi aaya bi suñu borom di waxe ni mu wax ni wa qad ahsana bi iz axrajani min as-sijni wa jaa bikum min al-badwi min ba'di an nazaga ash-shaytaanu bayni wa bayna ixwati inna rabbi latifun lima yashaa innahu huwa al-alimu al-hakim. borom bi subhanahu wa taala aaya bi mu ciy wax ni Seydina Yuusuf di nettali ni ginnaaw bi mu génnee ci kaso bi di sant yàlla. waaye li yéeme mooy dafa sant yàlla bi mu génnee ci kaso bi, waaye bi mu génnee ca biir teen ba bañ ko tàmbaloon santul yàlla. maanaam bu ma wax ni santul yàlla, waaye damay wax ni maanaam alquran ni mu ko nettalee maanaam ni yàlla nettalee ni Yuusuf dafa war a sant bi mu génnee ci kaso bi, waaye ba mu génnee ca teen ba moom santut. mu ni wa qad ahsana bi, yàlla rafetal na jëme ci man. yàlla jamono mu nekk day rafetal jëme ci ab jaamam. iz axrajani min as-sijni, jamono yam ma génnee ci kaso ba, ma yàlla génnee ci kaso bi lu rafet la ma defal, kon maa ngi koy sant. pourtant waxuñ ni ba'da iz axrajani min al-jubbi wala ba'da iz axrajani min al-bi'ri, waxuñ ni ginnaaw ba ma génnee ca teen ba wala ca xuntu ma dugaloon. te pourtant teen ba ak xuntu ba moo gën a métti, ndax ba mu fay dugg xale bu ndaw la, amul kàttan, amul dara, amul kenn ko dimbali, amul benn pexe. ca jubbu ba ca teen ba la gën a sonne, waaye ca kaso ba la sant yàlla. lan moo waral loolu? nit mën na ni yàlla tanaqud la, maanaam ak contradiction la ci alquran, ndax comme teen baa gën a métti, wax dëgg yàlla fa waroon gën a sant yàlla. teen ba xale la, amul benn pexe, kaso ba it mag la, amoon na ay pexe, te doon na jéem a wax sax ay pexe na ko uskurni inda rabbik. alquran amul benn tanaqud. li tax mooy xéewal gi ko yàlla defal bi mu génnee ci kaso ba bokkut ak lam dund ba mu génnee ci teen ba mu génnee ci teen ba dañ ko jënd def ko ab jaam. wa sharawhu bi thamanin baxsin darahima mahduda, yàlla neen ñu jënd ko prix bu bon, ay xaalis bu néew a néew, ay dërëm yu néew. waaye ba mu génnee ci kaso ba nag moom dafa daal di nekk azizu misra, dafa nekk ku tedd, nekk ku màgg, nekk ab wazir ci azizu misra, nekk ab wazir, nekk ab ministre. ba pare it ci kersa gi yonente yi am ak kersa gi alquran di jàngale, teen ba ay mbokkam ñoo ko fa dugal, waaye kaso ba nag ay jàmbur ñoo ko fa dugal. kon ma ni teen ba ay mbokkam ñoo ko fa dugal, ay doomi bàyyi ñu mbokkal bàyyi, waaye kaso ba nag ay jàmbur ñoo ko fa dugal. moo tax bëggul offensé waat mbokkam yooyu ko dugaloon ci teen ba. moo tax bi mu génnee ca teen ba la mu wax mooy seytaane de moo dox sama diggante ak sama mbokk yi. lam leen wax mooy laa tasriba alaykumul yawm, baal naa leen. ab sang du baale ba pare di toppaat ca lam baale woon. kon bu tuddaatoon teen ba rek day mel ni fàttewut lañ ko defoon. moo tax yàlla fa'fu wasfahu, jéggal leen te wane ginnaaw fàtte. yonente yi gis ngeen leen yàlla di sàmme ci seen sax ba ci seeni kàddu sax. wa qad ahsana bi, yàlla rafetal na jëme ci man, iz axrajani min as-sijn, moom yàlla moo ma génne ci kaso ba, waaye kenn génne woo ma. Azizu Misra ba jàppoon ni géntam nga sax moo tax mu woo ma, moom génne ma, waaye yàlla moo ma génne. wa jaa bikum min al-badwi, ba mu génnee ci kaso ba yaayam dafa indil, yàlla dafa indil ay waajuram. ba mu génnee ci teen ba moom gisul ay waajuram, dañ koy jënd jaay ko. waaye ba mu génnee ci kaso ba nag yàlla dafa indil ay waajuram. ñu ñëw toog wa xarru lahu sujjadan, ñu sujjadal ko ñoom ñëpp. mu ni bàyyi ji haada ta'wiilu ru'yaaya min qablu, lii mooy sama gént gi ma géntoon avant, mooy sama gént gi ma géntoon avant. suñu borom def na ko muy gént gu dëggu, ndax ru'yal anbiyaa yi wax yu yonente yi bu ñu géntee rek wax yi lay doon. kon lii moo tax alxuraan wax ni Yuusuf mu nettali
mu nett li kaso ba te nett liwul teen ba ndax teen ba ay mbokk ma ko fa dugal te moom génnee ab jaam la doon kaso ba nag moom ay jàmbur ko fa dugal te moom génnee ab sang la doon boobu génnee ab sang la doon ndax nekkub sang mooy sa mbokk yëpp àndandoo ña la dugal ci teen ba ñëpp àndandoo si yootal la nga baaloon leen laa tasriba alaykum bëggoo dugaat ci wax leen toppaat moo tax mu ko wax qad ahsana bi iz akhrajani mina sijni yàlla rafet na jëm ci man mu génn ma ci kaso ba wa jaa bikum min al badwi mu indi leen yéen ñii di samay mbokk ak samay waajur jëye leen ci àll ba indi leen ci xadar bi indi leen ci dëkk bi ci ville bi wa jaa bikum min al badwi min ba'di an nazaga shaytaanu bayni wa bayna ixwati ginnaaw ba saytaane duggee ci sama diggante mbokk yooyu def pexe yëpp def lim def lépp kon pexe yu njëkk yi saytaane dafa giñ kon lu dox sa diggante say mbokk rek giñ ko saytaane lu dox sa diggante say mbokk rek giñ ko saytaane te xam ni moo leen taswil rek waaw moo leen taswil moo tax mu faye yàlla mu jaamuwaat yàlla ci cant naan inna rabbi latifun lima yasha yàlla ku xarañ la ku sew la ci nu muy attee mbir ci nu mu ko neexee moom borom subhanahu waaye ku laabir la tamit laabir gi mooy teen ba tudd ma ko sax waaye gis nga ma fa defal ma am fa ay diir bu yàgg waaye mu sàmm ma aar ma ba dara loru ma comme nam sàmme woon Seydina Yunus te biiru jën wa ba bañub jën wi laalu Seydina Yunus alayhi salaam yàlla nañu yàlla sàmm te aar ñu waaye innahu huwa al-alimul hakim moom mooy ki xam mooy ki xarañ lu mu def rek am na lu tax yàlla mooy tagg boo xam fii ginnaaw bu waxee Seydina Yusuf yàlla mooy taggaat boo xam ne man maa xarañ maa xam li tax ma toftalee ko nii wax ni Yuusuf ba mu génnee ci teen ba la fàtte teen ba ndax ay mbokk ma ko fa def donte teen baa gën a métti ma dama caa sant waaye fii la ma sante ndax bi mu génnee ci kaso bi la nekk buur ba pare li ko teg natt bi ay mbokkam lañ waaye li ko teg natt bi tamit ay jàmbur lañ yoo xam te ni ay jàmbur rek lañ ci moom muy jigéen ñi nga xam te ni ñoo ko tuumaaloon ba buur bi yóbbu ko ci kaso bi te buur bi moo mujj weddiwaat boo xam génnewaat ko ci kaso bi mbokk yi nag moom dañoo mujj daw res ñëw ni seen bàyyi till gaa fa lekk kon ñoom dañoo lay kee dafa yay boo xam waaye kee dafa lay moom kon loolu mooy seen aaya wa tafsir tey